internet ak ñu seetaan mooy xibaar bi nga xam ne jox nañu leen ko mooy le leader du PASTEF vient d'être cueilli chez lui bi nga xamee ne 16h tegal na 30 minutes ci lañu ko jël yóbbu nañu ko nag fan lay dem directement parce que rappelé naa leen sànq rek ne condamné nañ ko mooy di nga xam ne moom mooy li jotoon na xew ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr ñu ko doon toppee wàllum viol ak menace de mort finalement chambre criminelle daal di koy condamné pour les faits de corruption de la jeunesse ci noonu nag lañu ko waxoon peine boobu fekk moom ñëwul woon ci procès bi d'accord nekk woon ci kii bi ci audience boobule ci noonu nag la tàmbali li nga xam ne moom mooy